waaye mu tibb ak loxoom ba mu fees su ko defee mu daal di daw sotti buy ñëwaat day arrière noonu lay def ñu dem ñu demee am fa lu mat ñaari at ñetti at ci seenu dox ñeenti at juróomeelu at ba ñu wàññeeku bi ñu ñëwee fekk hangar ba fam nekkoon mu jeex ñu rombaat beneen hangar ci beneen boor ñu dawaat di ko giiroo ki nga xam ne solul woon dara ñu gis ko ma nga sol yére yu rafet waaye ma ngay tibb comme ñëpp di yàkkamti di ëmb ci yére bi daw di yóbbu ka toogoon fële di seetaan nga xam ne bokku ca woon ñu gis ko muy ñëw di kër kër di tibb moom it di yóbbu ah wala wi nga xam ne mi ngi am lu muy mottalikoo ci kilifa gi ne ko waaw ñun biñ fi jaaree man damaa gisoon hangar bi ñu tiim ñi nekkoon fële tey dafa toxu nekk fii mu ne ko déedéet bi nga fi gisoon ak bii bokk am na ku fi jaaroon jàngoon fukki xul allahu ahad ak benn yéene leen ko mooy hangar bi ñu gisoon ba ñuy dem séddoo nañ ko ñetti at muy door a jeex fukki xul allahu ahad ak benn séddoo nañ ko ñetti at muy door a jeex ne bi ñu wàññeekoo nag bi ñu gisaat fële beneen nitu yàlla moo fi jaaraat jàngalaat leen yeneen fukki xolu allahu ahad ak benn mu ne ko waaw damaa gis kee solutoon ay yére bu daan ñëw day arrière tey mi ngi sol ay yére mu ne ko kii ba mu faatoo càngaayam dañ koo leboon fayuñu ko woon looloo tax nag buñ ko rabee ba pare rek ba mu génnaat nag barsàq di dund barsàq nag ñu dindi càngaay la teg ko fa la ndax borom jàmbur léegi nag am na kilifa bu baax bu yàlla baaxee ci gént waxuñu ko ko moo ko wax njabootam ñu fay càngaay la bañ fayee càngaay la lañ ko joxaat ak loolu moo tax léegi mu ñëw comme daxasoo comme nit ñi di tibb mu ne ko kële nag moom dafa toogoon bokku ci woon tey nag mi ngi daw di kër yi tibb mu ne ko parce que boobu dafa bàyyi woon ak njaboot ci àddina njaboot gi di ko ñaanal soxlawutoon nag li nga xamante ne nit ku baax moo fi jaar rek ñaanal leen léegi nag njaboot ga faatu nañ fekk si ko wóolootut nag léegi ci lim yor sëtaat yéen fa bàyyi xëy na ñaanaluñu ko moo tax muy daw di jàkkanti ci yiw yi comme ñëpp di leen di yóbbu loolu moo tax ñaanal ku baax ku fi jógee am na solo lool te boo koy ñaanal ñoom it dañ lay ñaanal nga yàgg fi ndax boo fi jógee rek su boobaa comme li ma wax léegi ci waa ji mën na leen a dal moo tax dañ lay ñaanal nga yàgg fi dañ lay ñaanal nga wér te bu ngeen leen di ñaanal même bu dee xulu allahu ahad nay ànd ak basmala ànd ak bismillahi rahmaani rahim lu am solo la ndax ba tey am na ñaari wàllu yoo xam ne dañoo mos a ànd ñu gis ay hangar yi yu juur yu mel ni ay nag yu góor fekk aw yiw la ba am fukk ak benn waaye amuñuy bopp bu doon jëmmi nag la ñu def amuñuy bopp mais mu daal di koy laaj da ko waaw lii lan la mu ne ko lii de ay yiw la wu ñu ñaanal ñi fi tëdd hangar boo gis bu ne benn xulwa allahu mu ne ko moom dafa yore jëmm melokaan yu rafet waaye amuñuy bopp mu ne ko ki leen doon ñaanal dafa ñëw rek jàng xul wallaahu ahad te waxul bismillaahi rahmaani rahiim kon moo tax di ko ci boole lu am solo yal nañu yàlla nangu yal na yàlla jottali leen yoon yal na ko yàlla ful ci barke salaatul faatihi ci barke borom salaatul faatihi ci barke maamam ci barke jibril ci barke yàlla mi leen ko jox ci barke alquranul karim ci barke li alquran ëmb lépp ci barke bés bi ci barke waxtu bi waaye ci barke ñun ñi ko doon jàng ndax alquran koy jàng rek yàlla defal na la barke kon ci barke ñun ñi fi toog ñëpp doon ko jàng jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.